sur la senactu44.com. salaamaaleykum mbokki internet yu SENactu ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen baalu àq bu baax a baax ci weeru sell wi tey nag ñu ngi fii Kër Moussa di seet si ki nga xam ne moo ni benn place bu ñuy wax KMC Design tey ñu ñëwoon fii bëgg leen a defal seen premier numéro concernant découverte ci li nga xamante ni moo di événement bii di Korité xam naa sans plus tarder dañuy dugg xool place bi ak ki nga xam ne moo di le PDG incha allah. donc comme ni ma leen ko waxee rek mbokk yi xam naa bala ma xuus dara ci biir waxtaan bi dama leen di bàyyi ñuy waxal ki nga xamante ni moo waral lépp salaamaaleykum mbokk mi. waaleykum salaam. yaa Cheikh. waaw mbokk mi xam naa ñu ngi lay laaj tur bi ak kii rek nga defal ñu benn présentation bu ndaw tey. waaw Mara Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye patron KMC Design. jërëjëf bu nee Mara Cheikh xel yëpp dem ci yaakaar naa le terre du peuple donc tey Mara ñu bëggoon a xam ana lan moo waral KMC Design ak idée bi fi mu jógee. waaw KMC Design nag jiitu na ñun ñuy ibbi atelier chaque jour ma wax ko bi may jàng métier laa ko programmé woon mooy man Serigne Cheikh lañ ma tuddee ma ñaanoon ni bis bu ma demee ba am sama entreprise bopp it maam Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum laa koy tuddee loolu moo waral KMC Design bi quoi. donc yaakaar naa kon ñoo ko déggandoo waaw bu ñu bëggoon a xam par exemple tey KMC ci fan la jaar ba xam nga teg yenn actes yu mel nii tey ba am yenn avancé yu ni bu ñu ko mënee wax noonu tey ana lan nga ñu mën a tënkal rek tënk bu gàtt ci yoon bi nga xamante ni moom la KMC jaar ba egsi fii egsi tey ak PMC fan la teg bëtam. waaw KMC fi mu jaar ba egsi fii du dara lu dul góorgóorlu nu ngoo tarbiyu ba am sunu ñaanu waajur. am suñu ñaanu patron jéem a góorgóorlu avancé jël suñu bët teg ko ci kanam fas yéene lépp lu ñu passé rek li ñuy jëm gën koo normal gën koo baax di jéem chaque jour aussi tamit di def qualité pour nit ñi di kontaan di satisfaire suñu client parce que la satisfaction du client notre priorité loolu moo ñu indi fi ñu toll te it àggaguñu fi ñu bëgg a dem te incha allah gëm nañ dinañ fa àgg incha allahu taala waaw mu mel tamit bon ku wax KMC xalaat période bi ñu toll mi nga xam ne mooy période Korité yaakaar naa ay fan yu néew ñoo si des ana tey KMC lan ak lan la teg ak waajal Korité bi ak ñaw yi yan façon ñaw fi ne ñaw yu góor kese moo fi ne wala ñaw yu jigéen moo fi ne ak prix yi tamit fi mu toll actuellement ak clients yi naka la demee. waa bu delloo ci loolu noonu ñaw yi ñu ngi ci kawam di dóoru muy daanu bu baax a baax. ñu ngi avancé bu baax daanaka fi mu ne li ñu dese bëreetul tuuti moo ñu dese am nañ yaakaar ni incha allah buñ ci fanaanee tey ji buñ ci xëyee suba mu jeex incha allahu taala parce que liñ mën a ñëw rek la ñuy jël ñun moom bëgguñu di jël loo xamante ni day ëpp. parce que tamit bu fekkee da ngay liggéey nga bëgg di def qualité doo topp xaalis bi da ngay jël li nga mën a liggéey li nga mënul liggéey nga bàyyi ko xam loolu la yàlla dogal nga def la tuuba képp koy liggéeyal moom mu kontaan loolu moo am solo moo tax dañoo jël li ñu mën a ñëw rek bu ko defee ku ñu jox RV boo ñëwee fekk sa yére pare incha allahu taala am nañ fa ay modèles yu rafet prix yi nag tolloowut parce que ça dépend ku ci nekk rek ci ñaw bi ngay bëgg loolu moo tax mais pour l'instant fixé guñu prix mais prix yi moom tolloowul quoi. d'accord kon nee na pour l'instant fixé guñu prix mais ku nekk boo ñëwee rek ñaw bi nga bëgg nga wax si ak moom waa tey jii ñu fan ak fan lañ mën a gis KMC ci biir Sénégal fan ak fan lañ ko mën a gis waaw loolu tamit yitteel nañu. waaw Cheikh question bu am solo nga ma laaj ma ciy kontaan mais nag su ma la waxee dëgg rek KMC ñaanuma yàlla mu nekk national man sama bët mooy international te incha allahu rabbi danañ fa àgg waaw parce que li koy maye bu dee liggéey rek la ñu ngi ci te duñ ko mus a wàcc amuñu benn temps lu dul liggéey kese moo tax gëm nañ incha allah KMC international day am incha allahu taala. ñu gis ni kon KMC yemul foofu rek wàllum livraison aussi KMC da ciy yëngu bu baax a baax ñu bëggoon laa laaj ana yan collaboration nga am ak sa livraison yi ndax mosoo see jànkonteel benn problème ak jamono ni mu demee nii parce que tamit da di lu xamante ni lu sensible la fi mu toll nii voilà. waaw loolu nag moom sant yàlla mu ñu ciy defal sutura parce que liggéey bi ñuy liggéey dafa xaw a metti parce que bu nekkee costume africain ku nekk xam na ni day laaj mesure te aussi nga ñawal koo xamante ni gisoo ko. dafa métti te vente en ligne bi mooy waral lu mel noonu mais yàlla ñu ciy defal sutura wax dëgg yàlla du ma ni amuñu ci erreur de waaye boo nee ñaar dooni ñett waaw puisque tamit mënoo di ñaw yoo xamante day dem bitim réew
yéen yi nga xamante ne bii day jéem hors site xam nga te doo am yenn erreur yi parce que téer yëpp bokk ñuy jëlee mesure te des fois nga wax kenn demal téye jël la mesure fekk kooku yëre jigéen la moo ne su jëlee mesure yëre góor rek da ngay daanu loolu mooy waral ku ñuy wax envoyé ñu mesure sax dañu obligé ni la boole sa photo wala sa photo carte d'identité genre ci dimension yooyu mën nga ci xam nan ngay dagg yëre bi moo tax duñ ci am yenn problème ñu ngi ciy sant yàlla bu baax wax dëgg yàlla te aussi tamit képp ku commandé yëre bu fekkee baax na rek dinañ la ko livrer mu tolloog temps bi nga xamante ne bii moom lañ la wax te du am benn plaignant incha allahu rabbi. kon xam naa mbokk yi ñoo ko déggandoo rek dañuy laaj KMC li nga xam ne moo di naka lay liggéeyandoo moom ak ay collaborateur am mooy ñi nga xam ne moom la bokkal place bi ambiance liggéey bi ak événement bi ku ne xam ne métti na yan baan ngay dénk sa waa atelier. waa ñoom moom mënuma lu dul sant leen di leen gërëm sama waa atelier ñëpp tout jarul lim ñoom ñëpp lay sant di gërëm puisque ñoom ñoo ma gën a bëgg liggéey bi ñoom ñoo ma gën a taxaw pour liggéey bi avancé ñoom ñoo gën a pare pour liggéey bi jëm ca kanam kon loolu mënuma lu dul di leen ci sant amuñu benn problème wax dëgg yàlla parce que KMC nekkul man kese man ak ñoom la te jàppewuma leen ay employés yoo xamante ni dañoo ñëw pour liggéey wala ñuy jàng métier non dama leen a jàppe ñoom samay rakk la ñu ma bokkal ndey ak baay moo tax mën nañu wax sax KMC et frère parce que man ak ñoom ñoo bokk lépp amuñu benn réeroo dañuy kaf dañuy ree bokk liggéey bi ku ci gis loo xamante ni erreur la sax yow leen njëkk a naqari moo tax sant yàlla daanaka daal moom mënuma wax si ñoom dara lu dul di leen ñaanal yàlla quoi fi ñu jëm yàlla jàpp lañ bañ yegg faak jàmm incha allahu rabbi. kon xam naa yaakaar naa ñu ngi si cappaandaw li nga xam mooy waxtaan bi ana tey KMC yan kàddu lay mujjee tey waaw ak fan la nga xamante ni moom la ñu gis KMC fii si biir Sénégal numéro KMC aussi buñ ko soxlaa woon nga wax ñu ko pour mu mën a passer sur l'écran incha allah. waaw pour l'instant KMC place bi mooy atelier bi ñuy liggéey muy Kër Moussa route de Bayax kilomètre 50 foofu la nekkee quoi mais am nañu boutique Cambérène 2 ku dem foofu it di nga fa fekk suñuy produit te fu waay nekk si réew mi aussi tamit boo commandé ci sunu ay numéro dinañ la ko livré ba nga jot incha allahu rabbi ci temps bi ñu wax ak yow te aussi dinañ la liggéeyal comme li ngay gis ci photo yi parce que nekkul ni li ngay gis ci photo yi ak ñaw bi niroowut li nga gis ci photo bi incha allah mooy niroo ak ñaw bi waaw. numéro téléphone yi Tigo bi 76 532 10 29 Orange bi 78 541 88 38. waaw am nañu compte WhatsApp am nañu Facebook am nañu TikTok waaw foo ci tapé KMC design rek incha allah da nga ñu gis. kon mbokk yi ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax di leen jox dig daje ci fan yi néew incha allah ci yeneen numéro jërëjëf. Sur la senati 44.com